Asalaamaaleykum, le maximum d'abonnés, le maximum de j'aime, le maximum de partage avec Coach Barma Evans. Regardez la vidéo jusqu'à la fin. ngeen joxe seen commentaire am na ñoo xam ñu bëri tey nañ leen bett nan am surprise parce que dañu non El Hadj fi mu génn tey pour lan non parce que on est là pour lépp loo xam ne day jariñ la Sénégal lépp loo xam ne da mën nañ ci apporter suñu touche. Coach Barma Evans dafa ñëw comme que moom nekkoon na nit koo xam ni laa nga wolofam ñi ko topp ñëpp gis nañ njariñ bu mu am moo tax dañuy topp ci ligne boobu rek maanaam ngir jariñ suñu réew loolu rek moo ñu tax a jóg donc dox ci positivité. xoolee vidéo bi jusqu'à la fin da ngeen jël seen temps je pense que di ngeen na leen jariñ te boo leen pare ngeen bind abonné da ngeen bës ci cloche notification bi allez-y ñu xool vidéo bi après ñëwaat. bismillaahi rahmaani rahiim jàmm Yacine lii lu mu doon Yacine lan la Yacine lan la ku dee lan moo lay metti Cheikh na ko dafa gaañu lan la Yacine gaañu ma damaa feebar wéru ma Cheikh nee na day takk ñaareel. takk ñaareel Cheikh bi xanaa dafa dof Cheikh neen day takk ñaareel donc mooy li nga xam ni la plupart jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñu ci bëri loolu lañu bañ a dégg am na jigéen ñoo xam ni ñoom ñooy nekk seen borom kër dem ba xam ni war nañ ko takkal soxna ñu takkal ko soxna ñaareel am na jigéen ñoo xam ni wujjee ak ku leen rey leen amalee jamono yi tey dañu toll jamono joo xam ni jigéen ñi bëggatuñ sax wujjee te boo xoolee la plupart sondage yi nga xam ni def nañ ko la dernière fois les femmes ont triplé les hommes cela veut dire que bu góor ñi amul ñaar ba ñett ba ñeent jigéen ñi taxawal dañuy gën di bëri dañuy gën di multiplier balaa nga ci xam dara bu guddee nga génn dem dans la ville doxantu biir Ndakaaru jigéen ñi taxawal ñooy ëpp jigéen góor ñi taxawalu parce que góor ñi takkatuñu parce que bëreetuñu léegi nag jëkkër ji dafa war a takk ñaareel avec le respect bi mu am ci moom mu ñëw waxu ko ndaw si dem ci yaayam dem di ko boole yaay gi ni xanaa dafa dof léegi nag jigéen ji nga xam ni dafa am beneen taxawaay ci borom këram moom laa lay indi ngeen xool ko après ñëwaat ci plateau bi. bii ak bii toll nii musuma gis ñu saytaane mi waatulu bi xewooy sam nga am sa jëkkër mu nab la takk la andi la ci këram ñoom ñu si wut lu ñu bëgg du ñu bañ dama ne ñeewaane waaye leen dong laa di xamal maa li njaay fara cer-cer sama diggante moom kenn xañu si kërum àdduna kenn ndax dama ko fas fii lu ma wax lay wax lu ma neex neex na ko lu ma naqari naqari na ko léegi nag sama yoon nekku ci wax rek sonn ba li gën a bon ci jigéen ñi la plupart mooy ñi nga xam ni dañuy jël seen borom kër fas ko cela veut dire que sëriñtu ko ba du nooyi dafa mel ni bu dee xam ngeen actrice bi moom mooy Aïda Souko pour la nouvelle génération bi nga xam ni les années 2090 Aïda Souko moo nekk doon nekkoon artiste bu amoon solo macha allah bu amoon mënoon liggéeyam day baax léeg-léeg ñuy revenir di ñëw dans l'histoire di waxtaan ak ndaw ñi maanaam di leen fàttali bien avant les théâtres yi amoon la chaîne nationale RTS ñu ko doon xool muy jàngale di yeete di teg nit ñi ci yoon. Aïda Souko aw la benn soxna la nekk ak borom këram waaye da ko mën soo ko déggee jigéen ñi xam na li ñuy wax am na ñu bëri ñoo xam ne bu leen takkee dañuy dem sëriñtu seen borom kër ba nga xam ni lu mu wax lu ñu wax loolu lay wax bu nee waaw mu ne waaw bu nee déet mu ne déet loolu moo tax tey ñu ne borom benn baat raaf na ci kër yi maanaam kilifa amatul ci maanaam kër yi nga xam ni moom la ñuy dund tey te loolu nag mooy musiba bi nga xam ni moom la génération bi di dund ndax kër bu amul kilifa day mel ni rek àll bu ay rab nekk ku jot sa morom fàdd
léegi nag jigéen ñi ci bëri dañ koy ndamoo ni dama fas sama borom kër ndamoo ni fii laa ko fas lu ma wax la wax lu ma waxul wax ko waaye loolu du ndam ndax chaque jour ñu jàngale ci li nga xam ni bu ëllëgee li nga ñulub rek ngay yàq comme ko jeexagul nag dañuy continuer tegaatale benn élément ngeen xool ko après ñu ñëw man nag sama avis personnel laa joxe mais dans les commentaires donnez le vôtre après ñu analyser xool fan la ñuy trouver consensus kon ñu xool deuxième élément bi ñu ñëwaat. bu mën a tànt xam nga sa liggéey def ko dimbali ma woo nga man ba ma xuuge fomp ko jox bu laal kii xool xool léegi tàll te ko teg lu ko ci teg loo jox ko mu seet waaye moo ko tee daal di xool yow ko loo jariñ ci kër gi lekk rek teel ko mu xool yaa booy may taxaw muy taxaw dafay toog ci suuf dama gën a taxaw bul toog yuugal yuugal bu fi jooy duñu yaa ngi gis ne naw gis nga bul sëgg bàyyi ko mu def ne mu yëgal loxoom gis nga waaw yaa booy man ma solu ba pare seetu te du ma tànku nen laay doxee du ma solu daal lu man andi la ko daal yow loo xam andi ko daal booba léegi sa kii dafa iñaan sa sañse bi la iñaane topp yow jo pompa yow nag da nga ñëw bëgg a indil jàngoro bu nu xamul fu ñu koy faje yow ni nga mel day na bu benn dolli ko ci kër gi pompal sa lii pompal bu sëqat di ko jege de booy sëqat ga ba ca xaj xaw ma loo yore pomp ko bu baax dofuloo duñ tegal ci benn bi pompe ni moom set nga pomp piir tànkam beeg kaw jege ko acca yow nag xam naa sa jikko moom mbaam moom nanga ko nàkkal rek yow kii mooy tax a sawar kii gis làmbal bu nooy bi wala bii mooy tax a sawar làmbal solal yow fomp ko daal jëlee sa mbubb nga fomp ko nga waaw fompal ak solo bu ko gaañ ci baaraam fexe la bu dagg fenn nag ci moom yow looy jooy lu ne ba ngay jooy lu ne de fompal bee bëgguñu fee boole ak àdduna su laal yu bismillah rahmaan gis nga ni nga dagg sama càq bi tey laa la day dagg ñokket may wax nga dagg sama tànk doom ji ba ko ëndal màndarga jugal looy joot wax ma looy joot solal ne ne maa daggu fomp ko ba pare fompal na seet acca yow gaawal faral teg ko fee je pense que ak scénario yi sénégalais yi namm nan lan mooy théâtre ndax boo xoolee jamono yi c'est dans les années 80 les années 90 80 entre 80 et 90 moo tax ndaw ñi léegi mus ñu am possibilité pour suivre théâtre yi nga xam ni yàgg na te dadaa yeete dadaa ubbi xel yi boo ko jamono yooyu benn téléphone nekkoon muy RTS moo tax ñoom ay resuko ñoom Rama Thiam ak sama beneen actrice bi def benn séquence bu am solo maanaam am benn doom nekk ci kër moom sa borom kër am beneen doom boo xam ne dafa nekk ci kër gi ak yow nga jël ko def ko caam jël sa doom def ko buur muy dóor doom làq doom day neex nag boo koy def day neex tu as tous les pouvoirs nga def lu la neex donc loolu neex mooy am loolu neexul du am nga jàpp doomu jàmbur di toroxal def ko dof du sol yëre yu baax di tilim léeg-léeg nga ne ko xasaw xunn pusal ne sa doom rewantu war a sol dàllam nga woo ko ne ko kaay solo ko dàllam te sa doom am loxo am tànk comme moom mu wér comme moom dara jotu ko nga jàpp doomu jàmbur di ko toroxal
di def lu la neex parce que yaayam nekku fi yàgg nañ yeete ci yu mel noonu yoo xam ni loo def doomu jàmbur day feeñ après day répercuté wu sa doom sa njaboot loolu yaakaar naa ni nit ñi am nañ ci benn gis yàgg na am te loolu yàgg nañ ko joué yàgg nañ ko nettali ci léebi yàgg nañ ko nettali ci histoire ci li nit ñi fekkee muy réalité di wane maanute yàlla suñu borom nga jàpp doomu jàmbur di toroxal def la neex yaakaar ni bu ëllëgee doo fayeeku noonu ngay di nga fayeeku lépp loo def doomu jàmbur ci lu bon gëmal ni bu ëllëgee dina répercuté wu ci sa njaboot lépp loo def sa borom kër ci toroxal ko dina répercuté wu ci sa njaboot dañ ne la ku koketu sa njaboot caraxu donc mënoo nekk ci bànneex nekk ci la neex sa digganteeg sa borom kër nekk ci la neex sa digganteeg sa njabootu borom kër bu ëllëgee nga bëgg a nekk ci bànneex mënul nekk c'est pas possible yàlla fa la maanoo nag moo tax ku nekk ci kër même boo dee benn jigéen sa kër defal le maximum ak sa borom kër parce que njaboot ngay liggéeyal ndax bu ëllëgee nga mën a jot sa retraite bi gën a wóor mooy say njaboot màgg tekki yor la donc képp kuy ko xam ne rek jigéen nga rek nekk ci kër rek da nga war a góorgóorlu ci sa borom kër te bàyyi copie collé cela veut dire que importer le négatif des occidentaux pour dund ko dans nos réalités toi bi am nañ lu baax la fidélité la reconnaissance l'endurance maanaam liggéey colère patriotisme yooyu ay valeur la yoo xam ne da nga ko war a copier ci ñoom mais nga dañuy xool li gën a bon ñu koy copier ci nasaraan si te pourtant nasaraan si am nañ lu baax kon jàppal ni rek lépp loo def doomu jàmbur rek dina feeñ ci sa njaboot ñu ñëw nag ci la suite ñu xool ko après ñëwaat ci plateau bi fii nag damay ñëw ci beneen séquence boo xam ni doom bu jigéen bi léegi sol noo pare ba jekk ba rafet mel ni buur comme une princesse léegi nag ñu xool la suite comment elle va encore traiter la fille de son mari ñu xool après ñu def commentaire mu wan la rek nga defee na muy liggéey gaawal tànn leen moom ñax ko juddu bu rëy ndek baay fulaak fayda boroom a ko moom mbësree mu yaay mareem nii la buur gënee baat nii la gën a gay ngay tee di ko tàppal di fóot di paase di ko sàmm lii rek la sa ndey ak man fii nii la fi nekk ci kër gi jeeg bu baax buy liggéey ci kër jëkkëram añ ba rek doom ja añ moo koy añee te nii rek man damaa liggéey ci sa baayam lii nag añ la te moom moo koy añee waaye man yow soq toog di pare waa tante lekk rek moo ci des ndeysaan sawar nga tante war na doo ñuux de di ñàkk bu rëy bi ngay ñàkk di ko ñuux tey doo lekk kaay jàpp lekk boo ko waxee rek mu ne waaw tante waaye tey doo fi wan de kaay jàpp fi ñëwal fompa sa kanam bi fompoo ko xooli nga ndax ni muy sotti ko ba nga boo fi ñandoo rek tey ngay dee ñandoo yow booy wax ko mu gaaw ci lu muy def waaye man taxaw baay bi may sonn. fompa sa loxo yi nga doon noo dal nga bëgg a dee xasaw xul nen ne xam nga loo ma bëgg da ngay yuuxul ko ba mu xam ne rek dina roog pire woyal comme d'habitude day metti sax léeg-léeg booy xool yenn histoire yi di ko dund day xaw a metti trop ndax instant bi koy nettali am na ñoo xam ne ñoo ngi koy dund te amuñ fu ñu ko jooyee am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di toroxal ci kër gi ñu nekk di seen kër bàyyi seen jabaru bàyyi di leen toroxal leen def lu ne saa yi bu ñu ñëwee bu ñu waxanteeg sa bàyyi rek sa bàyyi du gëm la ngay wax ndax fan koy toll la. am na ñu bëri ñoo xam ni seen day dundatul am na ñu bëri ñoo xam ni xamuñu fu ñuy jooyee parce que képp koo xam ne leen jege rek
gisatuñ ko kan lañ gis seen baay ak seen jabaru baay wala seen i doom yu baay waaye ngi dund lu metti lu tar waaye ñu muñ ko rek xam ne yàlla borom bu rëy mi gis te du jum mukk gis nga ko mi ngi tàpp pareegul liggéeyam doomam ñëw solo ba jekk mu ne mu def ko une princesse mu teel ko sa robe bu ko takkal xasaw xunn tilim salte te pourtant bu la neexoon sa doom moom mu mel ni comme sa doom bu la neexoon mu mel ni comme sa doom bu jigéen mi nga def princesse waaye nag da nga jël sa doom ak ci kaw jël moom di ko dëggate sa doom nekk ci olala waaye nag ba léegi yàlla mi ngi xool de nelawul de yàlla mu mën a seetaan tamaanu ñu dem la suite après ñu ñëwaat ci plateau bi. dërëm danaa ko toroxal ba sumi tubéy ji indi la ko fii xanaa kon sa xol na set man mosuma xamal kooku ñàkk fay waaw maa ngi naaje dollu ci li ma naajoon damaa bëgg a jeexal waar wi te ñëw dem ba dëkk ba ndax ma mën a jaay sama liggéey ndax xam nga kër gi léegi dara nekkati ma fàtte wala bala wax fàtte sa yitte mooy sama yitte du ma ko fàtte mukk sama ndobi ne ba fàttewu ma ko kamisolo kumba fari fàttewu ma ko daal tubaabam ya fàttewu ma ko du ko sa bopp bi de mi ngi ci sama bopp boo ki deful soo ñibbisee danga mën a tege tamit waaye na sa xool sedd caabi laa wut dugal ko ci biir tëj ah mi ngi sa bopp waaw kon nag baax na njee xaaral des na lamba ca loxo kumba yaa mooy rey tegg fi ba mën a wax ak yow ñoo koy wax ak yow léegi dama nee beneen feem laay jël lamba ca loxo kumba fari ub tegil lamba ca loxo kumba fari laa bëgg mu fanaan ki si loxo kumba sama doom dégg nga yow léegi rey moom ma dee boo dee ma suuli la dangaa gën ñi dee danga leen a gën lamba dina dëkkam du dëkk lamba dina ñëw wala du ñëw kañ naa ko indi ngoon sooy ñëw na dikk xam nga ma xam naa te xam naa fi nga toll ci man te dafa gën a jàpp la lu ko moyul su guddee tee sa loxo dootu ko tàpp foofu la samay wax yëpp man maa tën teg sa bopp man ngay xulli nii gaawal léegi naa leen nag àddina bi yëpp nag tund yu ma dëkk lii lañ ma iñaane maa lànk du ma ko baax moo tax ma ne ay da suka jekk tànk rafet daat ay da suka lu ma am jël lu ma ci goobe kar koy moo ma leen gënal waaw jekk tànk rafet daat ay da suka lu ma am jël lu ma ci goobe kar koy moo ma leen gënal léegi nan nga gisee góor goo xam ni amul baat ci këram góor goo xam ni amul kilifte ci këram góor goo xam ni dañ ko mën góor goo xam ni dañ ko yeew góor goo xam ni dañoo tëj gémminam ba mënatul wax jigéen def ko nam di bajantuku maanaam ne nag bu suur wala xaru yar bu suur di bajantuku ci kanamam ndax fas ba mu ko façon bu leen ko fàtte loolu waxoon dama ko fas sama lafu sër lu ma wax lay def nga def ko ndam léegi-léegi say morom ñëw seet si lay di waxtaan ak yow nga koy tiitaroo sama jëkkër fii laa ko fas lu ma wax lay def léeg-léeg mu denc dara ci poosam wekk yërëm mantoom nga dem rocceeku dem sàcc la mu denc ci mantoom def sa laf sër léeg-léeg nga dem ci sëriñ ne ko tëjal ma gémminam bu mu génn kër gi bu mu bouger lu ma ko digal na def lu ma ko tere mu bàyyi léegi-léeg nga jël si borom kër yeew ko ba ne lu ko sama njaboot laaj na ko joxe jël sa borom kër yeew ko ba xelam di nekk ci ñaareel jël sa borom kër yeew ko ba xelam dootu nekk ci ay mboqam jël sa borom kër yeew ko ba xelam dootu nekk ci ay jarbaatam jël sa borom kër yeew ko ba xelam dootul nekk ci ay magam ak ay raqam nga def ko ndam yaakaar ni loolu dina wëy non yaa ngi juum instant bi nag mun na neex nga def lu neex sama jigéen ñi lay waxal nag ma bëgg nag ngeen bàyyi xel bu baax ci li may wax c'est tellement important nekkul maa ko njëkk a wax maa ko mujjee wax te du ma ko mujjee waxaat am na ñeneen ñu ñëw si à ma place répéter la même chose donc kon fokk ñu di fàttaliku l'histoire di xam lan mooy jëriñ doomu aadama ak lan moo koy sànq jaamu leen seen borom kër te bañ seen borom kër leen jaamu
liggéeyal leen seen njaboot ndax bu ëllëgee ngeen noppalu liggéeyal leen seen njaboot ndax bu ëllëgee ngeen mën a taxaw seen biir morom di bajantiku njëkkati seen i mbagg liggéeyal leen seen borom kër ndax bu ëllëgee seen i góor mën leen gërëm donc loolu mooy li nga xam ne mu laa leen dolli ci séquence bi nga xam ne moo jàll léegi duñ def lu ñëwaat ci beneen séquence boo xam ni on continue l'histoire. en fait utaloon la rakk moo gënoon quoi. c'est-à-dire. en fait deuxième femme laa bëgg a wax quoi. yaa maa déggul li nga wax lan nga wax ñaareel. pour ñaareel man waa jàppale pare. non lii ay del lii laa la wax. Cheikh dama koy sànni de. Cheikh man ngay jëndee or. man ci ngalam laa juddu de. yow Cheikh tu t'entends parler parce que en plus nga toog am fitu jàkkaarloog man ndax ma yow da ngay takk deuxième femme. koy fàttali ko le début de la vidéo dama ñëwoon ci jigéen bu dem ci yaayam di boole borom këram parce que am na un projet d'une deuxième femme yaayam ni ko xanaa dafa dof kon yaayam mi ngi koy dooleel te bu njëkk ba jigéen dadaa sëy bëgg a takk ñaareel yaayam ne ko muñal ndax muñ mooy tax nga am ndam mais léegi yaay léegi nii déedéet ndax am na sama benn jigéen moo nett li benn jour ñuy waxtaan ci mbirum sëy jigéen bu nekk kër borom këram ñuy waxtaan mu ne saa yi bu ma saa am ko naqar ci yaay ci borom këram rek day dem ci yaayam di boole yaakaar ne bu demee yaayam na ko faral xam nga yaayam mat gi mu mat te yaakaar naa ne bëgg naa ndey yu bëri mel ni yaay yow jël exemple ci moom te déglu bu baax li may wax li mu ko dolli mooy dane ko ndax ubbi nga compte banque mu ne ko compte banque mu ne ko waaw dama lay laaj ndax ubbi nga compte banque mu ne ko leeralal ma ko mu ne ko compte banque yaay compte banque sama doom mooy bis boo demee ba ne alxayri taqal seen digg taq sa laf sër fësee ne dem ci tool yi ngi bay loo ji boo bëggee mu sax da ngay joxe lépp loo xam ne rek condition la laaj ci mbay cela veut dire que da ngay jaamu sa borom kër nangul ko te di ko bégal dab ba neexam lu mu wax nga ne waaw te am ndigal nag te am kilifa topp ay waawam lu mu digal nga def lu la tere nga bàyyi te bul def mukk lu koy naqari waa lu koy jooyloo ndax bu ëllëgee day fayu ci sa njaboot loolu mooy compte banque di kenn la am naan sëy xare la saay boo ci juree doom jam nan la dëgg bu leer la wax ji may wax dama ko def li ma indi dama ko def ngir samay jigéen ngir samay sœur ngir samay tante ngir samay yaay ñi nga xam ñu ngi may dégg tey saan sama chaîne Kocc Barma Events ngir mën a tirer ay leçons fàttaliku rafraîchir leur mémoire pour mën a servir seen njaboot ndax jigéen bu nga noppalu da ngay liggéey fa nga war a tàmbalee liggéey te bàyyi def lu bon amul njëriñ dem ci sëriñ liggéey amul njëriñ loolu def nit plus tard day fayu ci yow muy góor muy jigéen nag ak ku mën doon côté boobu ça concerne tout le monde du ma defee lu may leen benn vidéo pour muuslaay ma bëggee leen ko rek comme que dañ toll ci monde partage nañ partage lu baax bañ a partage lu bon kon bismillah. asalaamaaleykum mbokk yi lii moom xam ngeen ko mooy mburu kamp wala ngeen koy wax petit pain ñi sant jàll moom ak ñi sant kan fonk nañ ko lool moom lool sax kii sarax bu gaaw la ci dindi coono wala kumute del def léeg-léeg